Assalamu alaikum, mbolo mi ma ngi nuyu ñepp te di jital ci nuyo bi directeur office du lac ak encadrement bi ak invité yi fi tew yépp di contane ci journée lancement bi yaakar na lancement bi dafa fekk ñun ku ragal ci neegam ak kuy wut ku mu fanan ubal neeg bi du len wara mëna bolé yalla def na nak ñun wa association AIV Dieyel bañu ko créé ak tay dañu xamni zone humide bu amul ndox vraiment dañu nan zone humide waye zone humide nek fa partenaire yi nga xamni nak wax deug yalla ñono doon jappalé ba ci wetland gi nga xamni mo mujjë ñew and ak ñun ñoo ngi leen di remercier bu baaxa baaxa baax té projet bi niñu ko dérouler composante ñu wax yépp ñun daf ñu intéressé rawati nu ñun jigen ni parce que ñu né accès à l'eau potable ñun jigen ni ñun ñoy première ñoy dernier ndax ku wax ndox mu baax wax wir gi yaram té ñoy responsable santé kër gi commencé ci burum kër gi ba sa xalé yu ndaw yi kon wax deug yalla projet bi ludul rafet lu ko té di ci contane benen bi ci gëna neex muy ñu léral ba taxawal ben plan PAS plan d'occupation et affectation des sols ba kenn ku nekk teunku sa fa nga wara né ñu matérialiser que ñu xam ko vraiment lool day yok ci gestion bu lèr té durable suñu territoire muy souf si ndax ku wax ndox wax souf bu ndox amé rek souf am problème day baré ndax ñun ñëpp souf la du yaakar kon ñoo ngi ñaan yalla projet bi ni ñu nu waxé composante yi muy def yépp ku wax lutte contre la pauvreté ak acte yi ñu nu wax fi yépp ni dañu koy dérouler ci projet bi yaakar na ñu wax dëgg yalla daan ci gis suñu bop bu baax muy goor muy jigen muy mag muy ndaw kon di ñaan yalla yalla na projet bi egg ak jamm di remercier tamit ñi leen jappalé ba financer projet bi muy état bi ak bad yalla na yalla def jamm ci projet